ci Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman awnaka ya muin ubika nastain wala hawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi di leen ziar bu baax di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadunil Muntaqa di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi ba lépp loo xamee ne yéene na ko liggéeyal waajuram mu tedd wa mu àggale ko te ànd ko ak moom. di ziare jullit yëpp nag rawatina mbokki taalibe bi yëpp di jël kàddu gi ci sunu turu kilifa Cheikh Mouhamadul Mahfouz ñaan suñ borom sàmm ko ba lim yéene liggéeyal soxna Maymunatu Mbàkke mu def ko te ànd ko njaboot gi. di wax itam ci turu Cheikh Abdoul Ahad mi nga xamee ne moo yore kàddu sëriñ bi ni ko sëriñ bi waxee rek laylatul qadr dafa nekkoon loo xamee ne moom la soxna Maymunatu Mbàkke radiyallahu taala anha tànnoon ngir di ci dàkk ngërëmul Cheikhul Xadim ndax moom dafa jaayoon léppam jënde ko ak taalu bi ni nga xamee ne noonu la ko magam yi ko jiitu woon defoon mu gis ne Sëriñ Tuuba yemaluwutoon dara ak weeru koor waaye yemaluwutoon dara ak alquran waaye yemaluwutoon dara ak guddig laylatul qadr loolu taxoon mu tànn ko ngir di ko ci liggéeyal. yàlla dogal na nag mu amoon pas-pasu ànd kook taalibe yëpp nag waaw ndax ak mbokkam yëpp ndax mi ngi ci ndigal li mi ngi ko jële ci Cheikh Mouhamadul Fadal waaw mi nga xamee ne moo ko ci joxoon ndigal ndigal yooyu nag képp koo xamee ne da nga fay teewal Serigne Touba rek bi nga ñëwee da nga koo yeesal ni ko Cheikh Mouhamadul Mahfouz waxe Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nga xamee ne lépp lu mu ci daan def ci ndigalam la ko daan defe yàlla dogal na nag ñim fi bàyyi lépp loo xamee ne doon na ko ci def rek dañ ko yokk lépp loo xamee ne doon nañ ko ci def dañ ko yokk bokk na ci li nga xamee ne moom lan bokk na ci li nga xamee ne yokk nañ ko ci mooy jataayu xam-xam yi nga xamee ne dañ ko ci organiser ci at mu jot te at mu jot itam muy gën a yokk ndax ku ne xam ne soxna Maymunatu Mbàkke ni ko Cheikh Mouhamadul Mahfouz waxee li ko ci gënoon a yitteel mooy njàngum alquran mi ak teral ñi koy jàng waaye ak berndeel gan ñi te bernde yooyu nag da cee bokk bernde ruux te loolu mi ngi am ci jaamu yàlla ak xam-xam moo tax at yëpp ci kilifteefu Cheikh Abdou ñi ci organiser ay waxtaan yu bare waxtaan yooyu sëriñ bi da ci tudd waxtaan yu ci gën a mag muy ñaari ci gën a mag te benn bi ñu koy jagleel mag ñi nga xamee ne ñooy daan ànd ak Cheikhul Khadim te ren ñu tudd ko sëñ Aliou Diouf Lambaye ak bi nga xamee ne moom lañ jagleel waa kër Serigne Touba yi te daaw ñu tudd woon ko sëñ Abdou Borom Dër bi ren ñu tuddee ko Cheikh Ibrahima Mbacke
waaye itam am na yoo xamee ne itam en ligne lañ koy def te tey ci guddi lay tàmbali yooyu toll na ci lu mat juróom-benn conférence yoo xam ne tey lay tàmbali tey bi nga xamee ne moom lañ war a def tey ñu ngi ko def ci dawrul xidma fi muwajahatil azma al iqtisadiya, le rôle de la khidma à la crise, le rôle de al khidma à la crise économique te Serigne Sam Bousso moo koy taxawe noonu lañ koy toppee. Suba am na moom it sëñ Abdou Khoudous mu Daarul Muxti moo koy def ci wasailu tarbiya ar-ruhiya ànd Cheikhul Khadim di mercredi le 24 alxames le 28 moom it Cheikh Mbacke Ñang di doomi sëñ Modou Mamoun Ñang moom it mooy def waxtaan ci al adala wa dururatiha fi silmi al ijtimaai, la nécessité de la justice dans la paix sociale. Ajuma mooy bokk na ci mooy biñ jagleel ñi mag ñi daan ànd ak Serigne Touba moom it tan jagleel ko sëñ Aliou Diouf Lambaye moom it liñ ciy waxtaane mooy al adabul mardi fi taalimi Cheikh al Khadim, la place de la bonne conduite dans la Mouridiya, te sëñ Ahma mu Daarul Muxti di ko def ba tey samedi le 30 moom it docteur Abdoulahat Sané moo war a def waxtaan te ci thème bi al wasila wa tawassul fi l'islam, moom it ci thème boobu la koy def. ba tey le 31 di dimanche moom it incha allah ci al mar'a wa tahdiyatul mu'asira mooy thème bi la femme et les défis contemporains, sëñ Mbàkke Lo di ko def. alxames le premier moom it danañ defaat beneen waxtaan docteur Khadim Silla moo koy def ci makanatu takwinul mihani fi taalimi Cheikh al Khadim, la place de la formation professionnelle dans les enseignements de Cheikh al Khadim. mardi nag nga xamee ne mooy conférence bi gën a mag ci la ñu koy tëj, mooy bis bi nga xamee ne moom leen tuddee Cheikh Ibrahima Mbacke, moom it ñi def waxtaan ci moom, waaye di def waxtaan ci alamiyatul mouridiya, l'universalité du mouridisme, te docteur Cheikh Makhtar Lo di ko def. kon yooyu mooy waxtaan yi nga xamee ne moom lañ bëgg a waajale bis bi. waaw ndax soxna May dafa nekkoon koo xamee ne ab jàngalekat la woon. waaw ab jàngalekat la woon te ku ne xam ne ne jàngale moo nekkoon métier yi yonent yi ak gaa yu baax yépp, ndax suñ borom mi ngi wax ci alquran ne huwa alladi baasa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qabl fi dalalin mubin. suñ borom nee na maa yónni ci yéen yonent yónni ko ci ñi nga xamee ne duñ liir duñ bind, te mooy arab yi. ana lu tax? ngir mu jàngal leen waaye ngir mu yar leen. kon jàngale ak yar ka ca jiitu mooy yonent yi, waaye itam gaa yu baax yépp dañ ko caa donnoo, te bokk na ci gaa yu baax yee ka ca jiitu Cheikhul Khadim. ku ne xam ne ab jàngalekat la woon, yarkat la woon, waaye soxna May itam jàngalekat la woon, yarkat la woon. moo tax mbokk yépp ak taalibe yépp daan ko andil seenu njaboot, gis mu leen di jàngal di leen yar. kon loolu moo tax ñu ne bis bii ñu koy waajale ay conférence yoo xamee ne day am solo lool ba nga xamee ne ku buñ jógee ci bis bi daanaka liñ fiy jëlee mën na noo jariñ ba déwén. waaw kon daal ñu ngi ci woo ñëpp nag di ci soññ ñëpp
rawatina mbokki taalibe yi ndax bis bi moom bisub Serigne Touba la nin ko baaxee di ko waxee soxna si da leen cee nekkaloon waaye moom ñëpp ko bokk kon ñu ngi ciy woo njabootu Cheikhul Khadim yëpp waaye di ci woo itam njabootu mbokki Serigne Touba yëpp waaye di ci woo Cheikh sëpp ak mbokki taalibe yëpp ñi ñëw ànd ko ak ñun ndax soxna si moom li ma ko waxee rek ngërëmu Serigne Touba rek la ci dàkk te Serigne Touba moom yemale wutoon ak alxuraan ak dara yemale wutoon ak alxuraan ak dara ndax alxuraan moo doon lépp moom kitaabu ko diini wa huwa xilli wa mu'nisi hadaani bil hadi wa nafsi bihi zakka nee na alxuraan moo nekk mooy li nga xamee ne mooy sama diine ji may topp waaye mooy sama wéttal ci la ma yàlla gindee waaye ci la ma yàlla sellale kon lu mu am rek ci alxuraan la ko am loola taxoon soxna Maymunatu Mbàkke tànn bis bi di liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan waaye di ko liggéeyal ci guddi laylatul qadr nga xamee ne suñ borom ci jëmmam moo ko màggal wàcc aw saarub lëmm ci moom ngir di ci wane ngëneelam kon ñu ngi ci woo mbokki taalibe yépp ñi waajal ko bis bi war a nekk nag le 4 avril dëppoog ñaar fukki fan ak ñeent guddi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru koor ñaan suñ borom yóbbuñ ci ak jàmm te defe ko ni nga xamee ne noonu la ko soxna si daan defe làq ci ngërëmam te lépp lu ñu ci suñ borom nangu ko te tuyaa ba jëpp mu jotale ko Cheikhul Khadim ak soxna Maymunatu Mbàkke ak njabootu Serigne Touba yëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. ci Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.